yëpp fay neex yàkkam ci heure bi jot ba ñëpp dem seetaane waaye nag gis nga sama morceau bi nag ma bindal sama papa ji nga xam ne lu ma nekk mu na te ku ko laal ma bu dimanche ba course am xol yëpp fay neex yàkkam ci heure bi jot ba ñëpp dem seetaane ku toroxal fas mu rafa dikke taxaw ni la jàkk bul dem wàccoogal li ngay wute ngi ci fas bu dimanche ba course am xol yëpp fay neex yàkkam ci heure bi jot ba ñëpp dem seetaane waay lamba li fas taxu la fas a raw nga ca kanam fu la seenu ca gannaaw mu ca xala des yaa nga ca àndante ko waa comité national de gestion des courses hippiques tey ñu war a daw li nga xamante ne mooy sunu 4e journée fii ci hippodrome El Hadj Ndama Codou Diop waaye xam ngeen ni émission jaabal chaque dimanche ak ni mu ko daan defee rek ma àndante ko ak Babacar Man waaye ma àndante ko sama ñaari consultant yi nga xamante ni ñoom wax naa leen samay doomi nday leen du sax samay consultant kenn ki di Las Palmas ku nga xam Las Palmas moom xam ko ni ci fas le jeune reporter waaye maa ngi taxaw sama xarit ki ci des sama ndeyjoor Cheikh Wade tey ñu ñëw fii ci hippodrome El Hadj Ndama Codou Diop Las Palmas nuyu naa la tey ñu ngi ci hippodrome El Hadj Ndama Codou Diop ci 4e journée bi nga xamante ni ñoo ngi ko fay amal ñu ngi nii di takk li nga xamante ni mooy plus de 3 ans Las Palmas. jërëjëf Koso Peex comme ni nga ko waxee rek ñu nuyuwaat mbokk amateurs yi ak propriétaires rek jockey yi mais ñu ngi si li nga xamante ni mooy 4e journée nekk si plus de 3 ans yi ñu nekk li nga xam ne mooy 20 partants ñu war a daw distance 1650 mètres numéro 1 moo nekk Ramadan 5 numéro 2 moo nekk Mama Diop 2 numéro 3 nekk Talibé Jaksaw 2 numéro 4 nekk Rajab Junior numéro 5 nekk Betina numéro 6 Vedani numéro 7 Tarnawa numéro 8 Fidèle numéro 9 Damel Dagu Demba numéro 10 Masalla 6 numéro 11 Yegul Bour numéro 12 Mami Dabo numéro 13 Nafi numéro 14 Mamou Koor numéro 15 Dundu numéro 16 Mama Diop 1 numéro 17 Linguère Ngone Dieye numéro 18 Ndiap numéro 19 Xarit Enfin numéro 20 nekk Malick la boss bu Omar Bawo Senior Koso Peex ñu nekk li nga xam ne mooy 20 partants waaye fas yaa ngi noonu ci piste bi war a dem ci départ bi Koso Peex. jërëjëf Las Palmas fas yaa ngi noonu ci piste bi war a dem ci départ bi Cheikh Wade lan ngay nuyoo balaa fas yi dem ci départ bi les plus de 3 ans. jërëjëf Koso Peex maa ngi lay nuyu bu baax a baax di nuyu Las Palmas di nuyu képp koo xamante ne si amateur nga di nuyu Marle Pro comme ni nga ko waxee rek 5 catégories la ñoo war a daw première course yi fii si hippodrome El Hadj Ndama Codou Diop di wax ni rek fii lay xewee si jaabal lépp loo leen bëgg lépp loo leen gis lu leer rek fii lay xewee si émission jaabal ak Marle Pro Koso Peex. jërëjëf Cheikh Wade waaye ñu ngi noonu di takk li nga xamante mooy les plus de 3 ans Las Palmas tey bëgg naa nga ñëwal ma ci li nga xamante ne mooy parmi ces 3 ans yi ndax 3 ans yi ma gis nekk 3 ans yoo xam si ku nekk mën naa raw sa morom Las Palmas. jërëjëf Koso comme ni nga ko waxee noonu rek day nekk rawante boo xamante ni rawante bu am solo lay doon nekk rawante boo xam ne rawante bu neex lay doon numéro 14 moo ni romb noonu nekk Mamou Koor moom bi mu fiy mujj moo rawoon dafa génnoon ba teer ci les jamais gagnants yi wante nee naa la tey jii ki nga xamante ni moo leen rawoon dimanche passé muy Yegul Bour Mama Dieye war ko ñëwaat na nga xamante ni moo moon 2e muy Linguère Ngone Dieye dañoo gis ni tey dafa changé jockey l'international moo Ndiaye Gadiaga moo ko war ñu nekk 20 partants yoo xamante ni fas yi mën a raw seen morom bari nan Rajab Junior daaw pour les 2 ans la woon ren muy def 3 ans yi moom tamit rawoon na dafa def si course de rentrée ñu koy jàppal idée mu nekk fas woo xamante ni mën naa raw tamit course bi waaye daal Koso nekk na rawante boo xam ne rawante bu neex la Koso Peex. rawante bu neex la wax nga ko ci diggante Rajab Junior fas la boo xam ne fas fu mën a daw la gis nañ fi réalisation yi mu def bi muy daw plus de 2 ans Fallou Diop nag moo ko war jockey principal waaye wax nga ni Linguère Fatim Bey le grand jockey ki nga xamante ne mooy Modou Ndiaye Gadiaga moo ko war borom vainqueur grand prix de la renaissance africaine fii borom vainqueur grand prix keneen Modou Ndiaye Gadiaga ci nga waram fas wu mu raw war nañ koo mën a bàyyi xel ñu ngi noonu di dem ci li nga xamante ne mooy box yi fas yaa ngi noonu di dem ci box yi waaye gis nga mu nekk ñu nekk 20 partants ñu nekk 20 partants war a daw kon loolu mu nekk loo xamante ni Cheikh Wade loo am solo la tey yaa ngi ne gis nga fas yi nga xamante ni ñoo plus de 3 ans dem ca box ba. léegi mu rafet de. jekk na ñoom ñëpp jóg nañu wante Betina moo maal ñoom ñëpp jógandoo nañu ki nga xamante ni moo ñëw si kanam je passe bien moom mooy Dundu moo génn 2e position Yegul Bour 3e position xarit bu Omar Bawo Junior moo fa ne wante ki nga xam ne Rajab Junior ñëw na Talibé Jak Saw ñëw na ràmmuñee lañ def rek def njiitum gola wante ba léegi Dundu moo génn ko sa Peex. Las Palmas Dundu moo ñëw ci kanam ba léegi en 2e position Talibé Jak Saw
en troisième position gis naa fa su mel ni yëgul buur moo ngi noonu di nekk en troisième position waaye en deuxième position Talibé Diack Sam dund bu écrit réew ni génn na ci kanam. dund moo génn ba léegi waaye Talibé Diack Sam moo ne en deuxième position gaa yaa ngi noonu def benn bolok di ramu di ñëw toll si tournal 200 mètres bi waaye ba tey dund moo ne ci kanam côté peex. dund moo nekk ci kanam ba léegi waaye gis naa yëgul buur ñëw na ci kaw dund waaye gis naa en troisième position Rajab Junior mi ngi doon ñëw ci kanam ba léegi ci en troisième position. jërëjëf Koso Peex dund moo génn waaye yëgul buur dafa ñëw ni ko nañ dem troisième position Mama Diop 2 moo fa nekk wante nga xam ne mooy Linguère Ngoné Dieye mu ngi ci biir groupe bi di jàpp xarit mu ngi jàpp Rajab Junior mu ngi jàpp Betina moo jiital fas yi wante ba léegi dund moo génn doomu Kena Koros la par ken d'argent ken d'or ken mar kalamun sedan na wante yëgul buur génn na Mamad Dieye moo ko war doomu Kéba Dieye animateur la joxe na ñaari longueur dawal nañu ki nga xamante ne si moom mooy façon noonu nga xamante ni mooy Linguère Ngoné Dieye dawal nañu Rajab Junior wante ba léegi yëgul buur moo génn ko sa peex. yëgul buur ba léegi mi ngi ci kanam waxoon nga ko sànq yëgul buur nga nekk ci kanam en deuxième position. Kasak Rose Blanc moo fa nekk waaye ba léegi Fidèle moo nekk ci en deuxième position waaye ba léegi yëgul buur mi ngi ci kanam. yëgul buur moo génn ko sa peex moo nekk première position doomu Daram Sarr la waaye ki nga xamante ne si moo nekk deuxième position ci diggante ki nga xamante ne si ba tey yëgul buur moo génn ba léegi moo nekk en première position ñu ngi leen di teg. yëgul buur moo nekk ci kanam yëgul buur en deuxième position Linguère Ngoné Dieye yëgul bee mi ngi noonu di ñëw waaye yëgul buur bi Goro Thiam mi ngi noonu di ñëw. la ilaha illallah yëgul buur arrivé bi tey métti na Mamad Dieye nee na noppi leen 2 minutes 20 la ko def deuxième bi ki nga xamante ni mooy Linguère Ngoné Dieye troisième numéro 6 moo nekk Vedani. Koso Peex daw nañu ba tey yëgul buur confirmé na mu mel ni Goro Thiam moo ko indi bu as 221 di def liggéey boo xam ne liggéey bu am solo la ñu di ko félicité waaye Mamad Dieye nee na nañ toog Mamad Dieye nee na nañ noppi Mamad Dieye nee na waxoon na leen ko nee naa la tey jii daw nañu ba tey yëgul buur raw na première ñu di félicité ki nga xamante ni moom mooy Sidy Ndaw Mamad Dieye moom la leen wan noonu mu ngi wax ak waa tribune bi rek xam naa kontaan na waaye kii di Maxtum tamit ñoom ñëpp ñu ngi leen di félicité Koso Peex. waaw ñu ngi koy félicité bu baax Sidy Ndaw ci ndam li nga xam si am na ko Mamad Dieye soo ko expérimenté la Mamad Dieye war nañ ko mën a bàyyi xel ci course ndax fas yu mu yor même bu bonee sax dina indi fas ba fas am dara. waaw ko wax Mamad Dieye fas yu mu yor fas yu mën a daw lay doon. dégg nga mun daa ñax mu nekk loo xam lu am solo la ñu ngi noonu waa écrit Sidy Ndaw nan leen bàyyi xel nag ci course. te Koso di nga sa xamul barki démb dama demoon Ngunjaan bi ma ñëwee ba kër ma daaru di jéggi doon bi ak sama mbodo rek gis Mamar mu ànd ak jabar ji ndeysaan ma pare na ba mu jekk ni ko dimanche da nga aldu café waa écrit réuni bu dimanche am naa yaakaar njàpp la de mu ni ma bu dimanche distance laa leen di jox te tey noonu la ko waxee noonu la ko defee. te noonu la ko waxee noonu la ko defee mu nekk lu am solo. kooku mooy Mamad Dieye moo raw ci ñaar moo di yëgul buur def comme la fois passée Mamad Dieye jockey bu mag la doonul jockey bu ndaw jockey bu mag la doonul jockey bu ndaw lay def. Bàcc Diop moom Diané moom la koy moom mawlul Bàcc Diop a xam fas bu dimanche ba course am xol yëpp fay neex yàkkam ci heure bu jot ba ñëpp dem seetaane. tey ñu ñëw daaw li nga xamante mooy première course plus de 3 ans yi sa fas raw tey nga ñëw nga bokk ci comité national de gestion des courses hippiques tey Sidy tey lan la nga yëg ak lan nga gis ak sa fas bi raw. non kontaan rek kontaan xam nga man maa ngi doog a ñëw sa def sama rentrée maa ngi doog a ñëw si course bi si 4e journée bi yàlla def ma ñëw premier course sama fas raw donc dañ koy sant yàlla bu baax a baax xam ne hasard amul quoi. kontaan rek parce que grand bi ñëpp yaakaar neen ko te à l'humanité buñ ko falee ñëpp kontaan neen ci parce que moo la woon am neen ci moom yaakaar parce que ñëpp xam neen ku ko xam ne moom bañoŋ ba la médiateur lañ koy tuddee donc ku mën a tuddee médiateur donc je pense que mën a doxal course yi bañ gis si yeneen anam. donc loolu moo ko tax a ñëw te mission boobu leen ko sant te ñun tamit ñoo ngi ci gannaawam jàppale ko si mission boobu pour ñu réussir ko ñu ñëpp ensemble. Babacar Mar am na loo xamante ni waruñu ko nangu ci course fu mu àgg communication moo ko fa àggal tey buñ bëggee jël ñi nekk ci communication yor télé bëgg leen a sànni dese ñun communication yi duñ ko nangu. course hippique kenn moomu ko communication moo ko doxal lu communication kenn mësu ko bundu xatal ñëw di ñu bundu xatal duñ ko nangu.
jërëjëf Koso Père jërëjëf Cheikh Wade mu mel ni pour les 2 ans yi ñoo nekk noonu ñu ngi noonu ci piste bi war a dem fi nga xamante ni moom mooy ca box ya ñu nekk li nga xamante ni moom mooy 14 partants war raw distance 1200 mètres wante numéro 11 yi moom moo des noonu ci li nga xamante ni moom mooy ci biir paddock bi moom mooy Damel Déthié Marème wante numéro 1 bi moom moo nekk Nini Aydara numéro 2 moom moo nekk Betty Ndiaye numéro 3 moom moo nekk Adduna numéro 4 moo nekk Oumy Gueye numéro 5 nekk Soppe numéro 6 nekk Ridalahi numéro 7 moo nekk Ndeye Maguette numéro 8 Njëkk Junior numéro 9 Soukran numéro 10 Damel Major 1 numéro 11 Damel Déthié Maram numéro 12 moo nekk Balago numéro 13 moom moo nekk nga xamante ni moom mooy Safar numéro 14 nekk Madoki bu Bunaama Diop fas yaa nekk noonu numéro 10 moom moo nekk ci biir numéro 10 moom moo nekk ci biir paddock bi numéro 10 bi moom moo nekk Damel Major 1 moo ngi noonu Baye Lays ne ci wetam ak moo Njaay Gajaga waaw numéro 10 bi moom moo nekk noonu ak Alsane Seck Mbimi waaye fas yi ñu ngi ne nekk ci li nga xamante ni mooy jëm ca départ ba 2 ans yi ñu ngi noonu jëm ca départ ba numéro 10 bi moom moo nekk li nga xamante ni moo ne ci biir moom la ñuy xaar numéro 10 ba nekk noonu xam naa dañuy defaraat étrier yi rek biir doon yeeg ñoom seen. gaa yooyu jóg nanu mu mel ni drapeau bi jóg na fas yëpp jógandoo nanu li la amateur yëpp yàkkamti woon laay la am na fas wu taar yàlla si yàlla def jàmm Njëkk Junior moo génn deuxième position nga xamante ni moo fa ne moom mooy Adduna troisième position numéro 4 nekk nga xamante ni moom mooy Oumy Gueye quatrième position Balago moo fa ne waaye Koso Peex mu mel ni Njëkk Junior dafatina maninam waaye fas bi nekk ci kanam ba léegi bañ na ànd naag Njëkk Junior tukki Adduna ak Njëkk Junior Adduna ak Njëkk Junior laay la Malal Kan Sam moo génn doomu Thiès la Adduna ak Njëkk Junior Adduna ak Njëkk Junior Malal Kan Sam mi ngi koy ne mi ngi Thiès fasu Thiès la waa Njëkk Junior ak Adduna moo génn Koso Peex deuxième position Njëkk Junior gaa yaa ngi noonu di ñëw tolloog APA bi ñu ngi noonu Njëkk Junior Adduna moo génn ba léegi waaye Njëkk Junior bàyyiwu ko benn woon mi ngi noonu gaa yaa ngi noonu di ñëw dàq nañu fas yëpp ñi ñëw doon benn fas di ñëw ndeysaan waaye ba léegi Adduna moo génn Koso Peex Adduna moo génn ba léegi ci kanam jërëjëf Koso Peex ba léegi Adduna moo génn Adduna nag Malal Kan Samb moo koy indi wante deuxième position nga xamante ni moo fa ne moom mooy Njëkk Junior Adduna lim nar a def tey jii bu ko fi defee dina fi wàcc waaye udul fay Adduna Thiès la juddoo Malal Kan Samb indi ko mu nar a delloo buum ca mboy mboy ga tribune bi ñëpp jug nañ mu ngi nii di ñëw doomu soleil de minuit la doon quoi ça national na zone danseur Adduna Njëkk Junior Adduna yi noonu di ñëw Adduna Njëkk Junior doomu soleil de minuit la Adduna première deuxième nekk ci diggante Njëkk Junior ak ki nga xam ne moo di Balago diggante Balago ak Njëkk Junior attention les juges Adduna moo jël première deuxième nekk ci diggante Njëkk Junior ak Balago metti woon na trop ndax dimanche passé dañoo engagé fas ba dernier moment ca dugg si ñu muñ doyloo ko tey ñu engagé Adduna billaay teel a Adduna tur bi ma ko tuddee nii maa ngi ko jëlee ci fas professeur Sakhir Thiam Adduna bu njëkk ba mais encore félicitations waa Thiès merci waa billaay waraw distance 2200 mètres
numéro 1 moom moo nekk nga xamante ni mooy ëtt Demba Seck Mbay bu Mbay Jeen Mbay doomu El Jango la numéro 2 moo nekk Gaawaan bu Rawaan Mbay moom doomu Soleil de Minuit la numéro 3 moo nekk Mansour Fall nekk doomu Parati Maam Souley Diop moo ko indi Maam Souleymane Diop numéro 4 moom moo nekk Mbay Babacar doomu Garouza la propriétaire Gora Saw numéro 5 mooy Damel Amari Ngone Sabel doomu Soleil de Minuit la Ababacar Magnick Fall moo ko indi numéro 6 moo nekk Raxu nag demu Constant ti noppul la Khadim Mbodj moo ko andi numéro 7 moo nekk Elisio nekk doomu Honor and Bliss Moustapha Assem moo ko indi numéro 8 moom moo nekk nga xamante ni mooy Diza doomu Londrens professeur Sakhir Thiam moo ko moom numéro 9 nekk sant yàlla nekk doomu Actin Junos Lo Thie Diop moo ko indi numéro 10 nekk Tonto Basirou nekk doomu Parati Modou Diané Diop moo ko indi numéro 11 nekk Maga Neex bu doomu Pantagriel la Dame Bao moo ko indi numéro 12 nekk Black Maze doomu Honor and Bliss la Adama Bao moo ko indi et enfin nekk numéro 13 nekk Assirou bu El Hadji Samba Diagne nekk doomu Bermeko par docteur Fon Chris S Roberto Xaltorosan Tournuto Real Sergenier ko Faros waaye ñoo nekk li nga xamante ni mooy 13 partants Cheikh Wade ñu nekk li nga xamante ni moo ngi ci box bi nag di xaar li nga xamante ni mooy drapeau bi vol de départ bi. drapeau bi le départ est donné groupe C bi jóg nañu lii la amateur yëpp yàkkamti woon ñoom ñëpp jógandoo nañu mu mel ne Maga Neex lan doon mu génn si kanam wante magam ni la daan def di magistrat Maga Neex moo génn Mbaye Diène Diallo moo ko war deuxième position Mansour Fall wante ki nga xamante ni moom mooy Diza mu ngi daw ci aras bi wante ki nga xamante ni moo jiital fa je passe bien moom mooy Assirou ou bien Tonto Basirou waaye ba léegi Maga Neex moo génn ko soppee waaye sama xel dem na ci magistrat nii la daan def fas bii rek magistrat la ñoom boo ko bàyyi doomu war xos la ñu man xos Maga Neex yi noonu jugee foofu nga xamante ni mooy écrit lambar far bu Omar Ba Senior deuxième position Dija bu écrit réuni mu ngi noonu ci kanam troisième position Mansour Fall Cheikh Wade waaw ba léegi Maga Neex moo génn mi ngi noonu Dija moo ko sigi mu taxawee deuxième position troisième position bi nekk Mansour Fall gaa yaa ngi noonu tolloo appuyage bi tournalu basket bi ñu ngi noonu di ñëw ndeysaan waaye ba léegi Maga Neex moo génn. Maga Neex moo génn ba léegi deuxième position Dija troisième position Mansour Fall Las Palmas. gaa yi ràmmum ñee la ñuy def njiitum golo tourné nañ fi nga xamante ni mooy Kër Mbaye Diouf wusi fi nga xamante ni mooy tournalu Alpha Ndiaye bi kabaar wusi fi nga xamante ni mooy Sen TV lu Maga Neex wàqi Dija suul ko lu Dija wàqi Mansour Fall suul ko lu Mansour Fall wàqi ki nga xamante ni mooy Elisio suul ko wante raxu moo ngi daw ci aras bi ràmmum ñee njiitum golo mbalaanu jàmm Diop nga xamante ni moom mooy ala door nag nga xamante ni moom mooy Dija karawaasu ndeygoor mu laax kenn fàttali ko xel yi dërëm baa ngi leen topp rek ñaari dërëm yi tim leen tourné fi nga xamante ni mooy tournalu professeur Sakhir Thiam kabaar wuti tournalu ko sa peex borom peex wante ba léegi nga xamante ni moom moo génn moom mooy ki nga xamante ni mooy Maga Neex Cheikh Wade Maga Neex moo génn Las Palmas deuxième position ki nga xam moo di Mansour Fall moo fa nekk troisième position nekk Elisio waaye Elisio mi ngi noonu di ñëw ànd ak Mansour Fall si ki mu ka xam ne moo di Maga Neex ñu ngi noonu ci appuyage bi di ñëw ba léegi Maga Neex moo génn dàq nañu Mansour Fall mu ñëw ci kanam deuxième position nekk ci diggante Maga Neex ak Elisio Las Palmas. waaye dawal nañu Elisio Mansour Fall ñëw na dawal nañu Elisio Mansour Fall bañ na Mansour Fall Elisio génn na deuxième position Mansour Fall troisième position Maga Neex. jërëjëf ko sa peex Elisio moo génn nekk mbokku baayu El Capo bu Omar Bawa Junior mbokku baayu DK bu Moustapha Bawo yaayi capitaine Thomas Sankara mbokku baayu Big Boss bu Hassan Azar Elisio doomu Honor and Bliss la
Ije Sonor mooy maamam Ken Mar Kalamun Zedane 2e position Mansour Fall doomu parati la mag fi Dubai Millennium sa kin sa gold la ilaha illallah édition ñëw na édition ëttu Demba Seck Mbaye ñëw na première édition 2e nekk Mansour Fall 3e ëttu Demba Seck Mbaye 4e Maga Neex 5e daw nañu ba tee Koso Peex édition signé na la nga xam ne moom mooy 2e victoire am dimanche passé moo rawoon tey mu rawaat kon dal Honor and Bliss nekk na pur sang boo xamante ni pur sang bu am solo la Koso Peex daw nañu ba tee def temps bi 3 minutes 08 secondes mu mel ni dimanche bi ñu génn la temps bi gënoon a neex tey nag ñu ngi def 3 minutes 08 waa DJ neex soos li muy animé lan la Koso Peex la ilaha illallah daw nañu ba tee écrit réuni moo raw ñuy félicité ñu ngi félicité bu baax professeur Sakhir Thiam ñu ngi borom Bourguiba Bourguiba di félicité tamit Girimo ak Ablaye Sarr di félicité waa écrit réuni gépp di leen wax ne rawante nii la tey da ngay raw suba ñu raw la Koso Peex kenn mësul gis loolu bu ko ngor jaara ma di fa xumbal borom jëf jël wat naa ni yaa leen mën borom El Capo borom tawfeex borom El Capo borom tawfeex borom El Capo borom tawfeex ay borom El Capo borom tawfeex ma ndigal dem ba dongone malem borom palmarès bu ris bi 2019 ku tunu de ebam xajul si ñi 2021 mi nouma fii la sam benn la fi 2022 El Capo bëri supporter 2023 tawfeex ba tey xol yaa ngi feex Amar Baawo boo ko nuyoo mun la lépp tawfeex wala mba faar yépp nee nañ li yàlla bum jeex Cheikh Bey ni leen bu leen xuloo bu leen xeex Pape Sall ni leen bu leen xuloo bu leen xeex Zo Baawo ni leen bu leen xuloo bu leen xeex Amar Baawo nee na bu leen xuloo bu leen xeex ndaxte lii commencé gul sax bay jeex borom maga neex ay borom maga neex ay borom maga neex billaay lii dafa neex borom El Capo borom tawfeex borom El Capo borom tawfeex borom El Capo borom tawfeex ay borom El Capo borom tawfeex ma ndigal 21 ak 22 nga indi fi Kirène Amazor jël ko ñaari yoon borom Grand Prix Kirène Amazor raw ko ñaari yoon borom Grand Prix Kirène waaye bu jekkee rek bu jekkee mu mel ni baax na Koso jog nanu groupe 2 bi jog nanu ñoom ñëpp jogandoo nanu nga xamante ne si moom la seen ñu koy saaf naar je passe bien galaaj la je passe bien moom la ñuy saaf naar wante génn na galaaj moo génn 2e position Ngone Ndaw moo fa ne wante nga xamante ni moo jiital fas yi moom mooy jamono galaaj nag écurie Rewmi la jóge mu ngi noonu di tourner fi nga xamante ni mooy tournoi le professeur Sakhir Thiam bi 2e position Ngone Ndaw moo fa nekk Koso Peex 2e position Ngone Ndaw moo fa nekk 3e position Duma Yéen waaye en première position Galaaj mais léegi mi ngi nekk ci kanam moom mi ngi jóge ci écurie professeur Sakhir Thiam en 2e position Ngone Ndaw mi ngi jóge ci écurie boobu nga xam ne écurie Maxtum bu Sidi Ndaw en 2e position mi ngi noonu di Duma Yéen bu sunu maam bi boo koole baaw jóge ci écurie Omar Baaw si noonu écurie Lambar Far jockey solidaire moo ko war borom grand prix chef de l'état Fallou Diop moom moo ko war waaye ba léegi Galaaj mi ngi ci kanam Cheikh Wade ba léegi Galaaj moo ne ci kanam jóge écurie Rewmi 2e position nekk Duma Yéen jóge écurie Lambar Far 3e position nekk ci diggante Ngone Ndaw gaa yaa ngi noonu ci tournalu basket bi di ñëw bu ñëwee dañuy dellu Koso Peex ba léegi dañuy dellu Galaaj moo nekk ci kanam ba léegi en 2e position Duma Yéen Las Palmas jërëjëf Koso Peex ku la dégg xam ne da ngaa dégg daaj wante nag Mbay Peex mooy sa baay ma Diop Peex borom TFM 1 sa mag la Galaaj mu ngi nii di ñu romb ak geeturu omam wusi fi nga xamante ni mooy géeju Aliou Bourax gi Aliou Bourax fii la plongé woon Koso Peex Galaaj moo génn doomu Astala 2e position Moulay nekk doomu Landrans Moulay ñëw na si kaw Galaaj ni ko yokkal li ngay def Lawrado ñëw na ñoom ñett ñëpp lu ñu àndandoo waxi
duma yéen a Ngoné Ndaw suul ko wante ki nga xamante ni moom mooy Jamono nekk doomu Soleil de Minuit ñëw na ci arras bi ba léegi gàllaaj moo génn mbokku baayu rafet njootu la deuxième position ki nga xamante ni moo fa ne mooy Lawrado doomu Soleil de Minuit la tourné nañ fi nga xamante ni attention duma yéen doomu Descargo Park mbokku baayu miru wax wante ki nga xamante ni moo génn la ilaha illallah je passe bien ñaari fas yi ne si kanam mooy Moulay ak ki nga xamante ni mooy Lawrado ñaari fas yi ñoo ànd nekk benn fas waaye Moulay génn na ko sa peex. Moulay génn na Moulay Lawrado Moulay Lawrado Moulay Lawrado kii jaar ci arrêt kooku la Las Palmas. mooy jamono moom écurie Réunis la nekk waaye Lawrado ak Moulay ba léegi ñu ngi ci kanam ne ko waaye Lawrado nag génn na nag Lawrado. ko sa peex Lawrado moo génn ba léegi Lawrado moo ne ci kanam waaye dàq nañ ki nga xam ne moo di Moulay mu ñëw en deuxième position gars yaa ngi noonu di ñëw bu ñëwee tey ñu ngi noonu ci tournant 200 mètres bi Las Palmas. 200 mètres bi dina métti diggante Lawrado Jamono Miss Yacine ak Moulay wante ba léegi Lawrado moo nekk ci kanam ñaari doomu Soleil de Minuit doomu kelfu bi ñëw na attention les juges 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 premier Moulay deuxième Jamono troisième Lawrado quatrième Miss Yacine. la ilaha illallah nga xamante ni moo raw moom mooy Moulay deuxième Jamono troisième moom mooy Lawrado quatrième Miss Yacine cinquième duma yéen daw nañu ba tey ko sa peex wante sama yaram dafa daw li dawloo sama yaram mooy tey dama gis ci course bi fas woo xamante ni ci groupe 3 bi lay daw muy 10 ans ma gis tamit Miss Yacine daw ci groupe 2 bi te Miss Yacine yaay la ci 10 ans mu nekk lu am solo parce que Miss Yacine ki nga xamante ni moom mooy yaay mooy Black Maze moomu Grande Royale moo jur tamit la Grande Royale mais la Grande Royale moom moo jur 10 ans kon Miss Yacine yaay la ci 10 ans léegi 10 ans nekk xàcc la Grande Royale nekk xàcc Miss Yacine nekk xàcc seen yaay Black Maze nekk xàcc mu jur yaa jëy doomu Renkoot la Renkoot xàcc la mu jur ki nga xamante ni moom mooy Estaf Wan mu nekk xàcc waaye tey Moulay raw na première ak Réunis. yaak Papis ak Bibo ak ñoom Sindo ngeen nekk benn te loolu am na dama ko daan wax Omar lii mooy course. mais tey nan nga gisee xeetu rawante yi. waaw mais xeetu rawante yi parce que ñi ñëw baax ñi baaxuñu rek parce que bu baaxul moom mbaa ma yem bu baaxee nag raw. mais lan ngay wax émission Diab. émission Diab kenn waxutu ko moom normal la def naa yi. jërëjëf. ñii ñooy. course hippique la ñu bëgg. ñii ñooy. course hippique la ñu bëgg. ñii ñooy. course hippique la ñu bëgg. ñii ñooy. course hippique la ñu bëgg dégg ñii ñooy. course hippique la ñu bëgg. ñii ñooy. course hippique la ñu bëgg. ñii ñooy. course hippique la ñu bëgg. ñii ñooy. course hippique la ñu bëgg dégg. sant nañ ñëpp delloo njukkal ñi ko jiite tey ñun course hippique la ñu am duñu ko sàggane muy borom fas jockey entraîneur ak amateur waa fanfare bég si yéen police ba si sapeur gawar amul ma rom du mës a ñàkk jom xool ko muy dem nga xam ne lu dul fas nekkul ci moom dëmm rekk dina baax du ma leen mës a fàtte foofu la lépp doree tax ma fent way jagle leen ndax li nga moom doo ko mës a xëccoo ñun fas rekk ñu ñor waral naaj bu tàng ñuy dugg àll ku ñàkk jariñu ak ay dëgg kaddu samba kuréga tax na du ma fàtte course hippique faw nëpp la sant nañ ñi si jàpp tey CNG amuñu seen fay dolli jaajëfal la naas ara ibra dégganta noor sama kona niga ñii ñooy course hippique la ñu bëgg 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 dégg ñii ñooy course hippique la ñu bëgg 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 dégg na matuñ Yaaya Jammeh ndax jaane ngi fi naa seeti major jaaraale si général bëggatuñ football basket te du bëre dóor bàyyi nañ lépp léegi topp naaru góor bañi daaw neel machallah xam ngeen ne jërëjëf Cheikh Wade naaru góor yaa nekk noonu ñu nekk li nga xamante ni moom mooy 10 partants ñu
war a daw distance su 2200 mètres wante ki nga xamante ni ñi nga xamante ni ñooy groupe 2 bi ñoo daw léegi Moulay moo raw première deuxième bi nekk Jamono troisième nekk Lawrado quatrième nekk Misiasine cinquième nekk Lugalo sixième bi nekk Ngone Ndaw wante naaru góor yi ñoo nekk nii nee naa la léegi nii luy naaw a neex a sànni wante fas yaa ngi noonu nekk si biir box bi numéro 1 mooy Maguette Diop nekk doomu Masuwan numéro 2 moo nekk Adjudant nekk doomu Touroul numéro 3 moo nekk Law nekk doomu Cibotin numéro 4 nekk Ndeye Fama Der nekk doomu Habib numéro 5 nekk Moubarak nekk doomu King Charlemagne numéro 6 nekk Ndamli nekk doomu Siaman Force numéro 7 nekk Linguère Maguette nekk doomu Soleil de Minuit numéro 8 Abdourahim nekk doomu Soleil de Minuit numéro 9 Lat Fatim nekk doomu Siaman Force numéro 10 nekk nga xamante ni mooy Tawfeex nekk doomu Actin Zaventa bi naaw na wàcc na verte bi jóg na valde nañ départ bi laay la lii la amateur yëpp yàkkamti woon mu mel ni Laaw defatina maninam Laaw defatina maninam Laaw defatina maninam Laaw moo génn deuxième position Lat Fatim troisième position Ndeye Fama Der Moubarak ngi xaatu bëgg a dem boy bi ni ko teel na wante Adjudant moo jiital fas yi ak nga xamante ni moom mooy Linguère Maguette ko soppeer la ba léegi Laaw moo génn en deuxième position Lat Fatim waaye Lat Fatim ba léegi topp na Laaw en troisième position dafa mel ni gis naa fa Linguère Tening waaye gis naa Lat Fatim ak Laaw ba léegi benn dank leen def Lat Fatim ak Laaw ñoo ànd doon benn fas finalement Lat Fatim moo génn Laaw deuxième position troisième position ñu ngi doon nekk ci diggante Linguère Tening mais Lat Fatim mi ngi ci kanam ba léegi en deuxième position Laaw waaye Tawfeex tey teel nañ koo indi moom ak Abdourahim jërëjëf ko sa peex jërëjëf ko sa peex mu mel ni aatu ma réeroon feeñ na tey Sen TV ba léegi nga xamante ni moom moo génn moom mooy Lat Fatim mbokku bàyyi ndam li professeur Sakhir Thiam mbokku bàyyi expert comptable wante Laaw génn na ko mbokku bàyyi Xaatim ci bootin mooy baayam Fabrice White Fabrice danseur no zone danseur Lat Fatim nekk ngelamu Siaman Force Bul Air Force SDE Pekin Redemption ñu ngi nii kabaar wut si fi nga xamante ni moom mooy Sen TV lu Laaw wàqi Lat Fatim sul ko Lat Fatim wàqi Tawfeex sul ko lu Tawfeex wàqi Ndeye Fama Der sul ko lu Ndeye Fama Der wàqi Abdourahim sul ko Adjudant ñëw na Moubarak ñëw na wante Laaw joxe na juróomi lëngër doromu as 221 bi mu ngi far rek ak lamp yi vert yi wante Maguette Diop moo jiital fas yi Cheikh Wade Maguette Diop moo jiital fas yi waaye ba léegi Laaw moo ne ci kanam dawal nañ Tawfeex mu jege si en troisième position dawal nañ Ndamli mu ñëw en deuxième position waaye gars yaa ngi doon toll si tournage professeur Sakhir Thiam bi dàq nañu gars yi ñu ngi doon di jege si waaye ba léegi Laaw moo ne ci kanam la palma jërëjëf Cheikh Wade Laaw lim joxe bari na mbokku ndeyu Maxa Fall moo génn nee naa la ci botin mooy baayam dawal nañu mbokku baayu Darda suran ko Tawfeex doomu Actin Zinos la dawal nañu Moubarak dawal nañu Ndeye Fama Der les choses sérieux commencent Laaw ba léegi lim jàpp bàyyi ko wante Tawfeex mu ngi koy dàq Ndeye Fama Der mu ngi koy dàq doomu Habibi la Elisif City Elisif qualité Gone West Laaw génn na Ndeye Fama Der ñëw na Ndeye Fama Der génn na Ndeye Fama Der génn na doomu Louga génn na laa ilaha illallah doomu Habibi la Elisif City Elisif qualité Gone West wante Tawfeex mu ngi koy dàq vainqueur grand prix chef de l'état Cheikh Wade 200 mètres bi dina métti ci diggante Ndeye Fama Der ci diggante Tawfeex attention les juges attention les juges 200 mètres bi dina métti diggante Tawfeex ak Ndeye Fama Der gaa yaa ngi noonu ñëw bu ñu ñëwee dañuy téye dawal nañu gaa yaa ngi noonu Ndeye Fama Der Tawfeex Ndeye Fama raw na première deuxième Tawfeex troisième Laaw quatrième Moubarak cinquième Adjudant Cheikh Wade daw nañu ba téye Ndeye Fama Der raw na première doomu Habibi la Elisif City Elisif qualité Gone West ba yabal Der ñu ngi koy félicité fas wi di Ndeye Fama Der nga xamante ni moo ko indi mooy professeur Sakhir Thiam waaye ba yabal Der moo ko jutulu tuddee ko aawo ak ñaareelam aawo bee tudd Ndeye ñaareel bi tudd Fama moom mu sant Der mu tuddee ko Ndeye Fama Der mu nekk lu am solo. lii mooy wane ni koso ku la tàqale ak say mbokk ci ay mbokkam la jëmee Tawfeex bi mu ñëwee ki nga xam ne mooy Abdourahim dafa war na daw intercalé waaye dañ koo bàyyi mu sa mbax loo rayante ba mu dee ñu indi Ndeye Fama Der kenn musul gis
bi. Adama professeur Sakhir Thiam. magum la. xoolal xale yi nelawutunu xoolal xale yi Babacar Mar yéen na la tun xoolal xale yi Babacar Mar amuñu jàmm kan moo ko waral professeur Sakhir Thiam jàmbaar ji waaye Tawfekh démérité wul. Tawfekh dafa confirmé raw na grand prix chef de l'État. il ñëw confirmé. tey mu ñaar am deuxième. mais dañ koo seetaan ñi mu àndal xeexaluñ ko. waaye loolay dëgg. mais 4e journée la ñu nekk 4e journée la nekk Babacar Mar tey lii leen lay indiloon ci hippodrome waaye comme ni ma la ko doon waxee ak seen émission Jaaba ak seen doomu ko sa mbay peex waaye maa ngi taxaw ak ki nga xamante ne borom reportage bu neex bi ki nga xamante ne lu mu reporté wul rek neexul muy Las Palmas tey leen ngay tàggatoo ci li nga xamante ni mooy 4e journée bii ni jigéen ci hippodrome El Hadj Ndiaye Diop nga gis li nga xamante ni le professeur Sakhir Thiam rawante na ko ci naaru góor yi ñëw raw. waaw côté beex xanaa di leen jox dig daje rek ba dimanche prochain incha allah mais li nga xamante ni professeur rawante na ko ñoom dimanche dañoo defoon rentrée bu am solo tey fii lañ leen doon xaar ñoom waa ki réew mi dañoo ñëw confirmé xam nga tey te ñoom dañoo xam li leen rawee rek ñu def indi Ndeye Fama mu raw première mu nekk loo xamante ni lu am solo la parce que ñu am nañ 3 première écurie bi nga xamante ni moom mooy Malal Samb raw écurie tamit Siid Ndaw raw 3 ans yi waaye di nuyu tamit maar bu baax a baax sunu caméraman moom tamit lu mu camérawul baaxul waaye koso yow tamit da ngaa xew de doomu péex borom péex kuy sa baay mbay péex kuy sa mag ma jëm péex boo tàngee sax faaw nga féex. Cheikh Wade looy tàggaw ay boo tàngee faaw nga féex. laay li la. jërëjëf koso peex jërëjëf Las Palmas ñooy leen di nuyu bu baax a baax di am contentement bu baax a baax lii lañ leen indiloon tey mu nekkoon 5 catégories dawal nañ ba tee. waaye sama xarit Las Palmas Cheikh Wade tey lii lañ leen indiloon ñoo ngi leen di jox di daje dimanche prochain incha allah 5e journée fii ci Hippodrome El Hadj Ndiaye Diop yàlla def jàmm ci réewum Sénégal.